ma ñëwaat pareegu ma de si 1 an yi maa ngi ci tappalekat yi ba léegi dama leen ne ban auto administration bu Sénégal ngeen di gis à partir de minuit muy daw képp kuy liggéey si état bu Sénégal à partir de minuit sa oto dootul daw da nga koy gaare oto yi de moom lañ yoroon ñoom topp caga ji topp jeeg ji di def lu bon boo demee Almadi Ngor Fann Résidence Wakam Point 1 nu mu tuddati Yoff mel ni ñoom maanaam fekk fa sàcc ñi ne woon ñi nga xam ñoo yoroon nguur gi fi newoon foo leen fekk ñu dajaloo yor oto yoo xam ne kenn xamul oto yi nu mu toll ak oto état bi mel ni ñoo moomoon li ñu yoroon tey gisatoo leen loolu aéroport diggante Dubaï ak Sénégal mel ni diggante Sandaga ak Parcelles wala diggante Colobane ak Guédiawaye si super yi ni ñuy defee transport nii la Dubai Airline doon def nii di jël xale yu jigéen yi di yóbbu jëlal leen ni appartement loolu jeex na ñoo nekk di wër plateau yi naan dëkk bi doxul Sénégal dina changé de Sénégal toog muy dox moo fi jeex léegi nag yéen ñi dem si plateau yi di wër di saaga di xaste yéen moom dèjà xam na ni ñàkk jom ngeen jom nekkul si yéen si 1 an nag lii nii yëpp 1960 ba léegi mosuñ koo dund dama leen di ñaanal nag yàlla dafa leen gudd fan ak wér ba ngeen fekkee lii ba 2050 bu kenn faatu yéen ñëpp ngeen fekkee di gis parce que ñun dañ ne suñu résultat li ñu leen di tontoo mooy suñuy jëf te li si kanam raw li bët dama leen ne autoroute de l'eau bi ma leen wax sànq te wax ji yeggut dana dugg Saalum bu neexee yàlla dana dugg Kajoor bu neexee yàlla dana dugg Bawol bu neexee yàlla dana dugg Sénégal oriental dana dugg Fuladu dana dugg Fuuta dana dugg nu mu tuddati Casamance dana dugg Siin dana dugg Kajoor te du ngeen si man dara baykat yi di bay noor ak nawet ma di leen fàttali nag ne leen Sénégal rek nag du Dakar Dakar rek du Sénégal Dakar si Sénégal la bokk toog Dakar nag boo yoree sa benn weccet dem tuxe ko sa cigarette wala nga tuxe ko say yamba wala nga dem naan sa sàngara dem toog fee naan dëkk bi doxut loolu moom bu continuer may nañ leen benn 1 an lañ def 2e année bi ñu jëm nii ku liggéeyul si mbedd mi ngay fanaani tax réew mi lépp dinañ ko réglementé teg ko si yoon loolu moom bàyyi leen ko xel boo doonee ndaw demal uti métier 2029 bu Diomaye taxaw def bilan wu 2024 ba 2029 yow nga mën a taxaw def sa bilan wu bopp 2024 ba 2029 incha allah pour mu leer ngeen def loolu seen bopp yi nit da ngay liggéey uti loo am di dundee luñ lay jox ngay wax dafay jeex pour mu leer ñun ak ñi ñu àndal ñun séntuwuñu ay 2e mandat nekkuñu si politique politicien moo tax dëkk bu nekk lamp yaa ngi fay tàkk ndox maa ngi ñu ngay tabaxi forage ñu ngay defari ay goudron gisoo leen benn dëkk boo xam ne taal nañ lamp yi président de la république premier ministre mobiliser askan bi yóbbu leen naan leen kaay leen tàccu leen maa fi def lii parce que dañ ñoo jox loo xam ne dañ koy liggéey ak dal ak teey ñu ñëpp bokk ñëpp jot si biñ doon wax ku yàkkamti nag génn réew mi neexaluñ la demal uti beneen nationalité ku mënta xaar ñun dañuy xaar dañuy taaxeerlu li ñuy def defuñ ko di baab askan bi wala di leen neexal wala di leen kii parce que li ñëpp bokk la ñu bokk si yem ñi ngeen jox réew mi nelawuñu noppalikuñu chaque jour guddeeg bëccëg safa ak marwa ñu ngi si fitna yi defar réew mi comme liñ neewoon ci fitna pour fexe jot pour defar ñu jiital si yàlla suñu borom kese kon ku ne réew mi doxul rek yow si tàppale nga nekk réew maa ngi dox rek yow yaa doxul te nga jéem a dox nag leer na kon nañ jéem a dem kenn ku nekk nga jéem a dem xool loo defi te xam ne incha allah réew mi bu neexee yàlla ñii di Jomaay di Sonko kenn du leen téye ndax ka leen war a téye du leen téye mu yàlla suñu borom ku dul yàlla munu si ñoom tous nguur gi nag mu leer sëriñ joxu leen ko maaman joxu leen ko mën a joxu leen ko yàlla suñu borom moo leen ko jox ak peuple bu Sénégal sàcc yi ñu commencé convoqué di leen jàpp ku si téewul sa loxo loo si dégg rek ñoo la ko wax ndax fu la jiñ amoon ba xeex ba jox leen réew mi fu la jooju mu ngi fi dañ koo jël denc
arme yañ doon xeexee di suñuy xel yi ñu ngi ko denc toog di leen xaar yebaluñ leen si benn kër sëriñ ñu dem di fa sukk di raam di jël alal réew mi di ko joxe yebaluñ leen mayuñ leen benn sëriñ di taxaw naan leen bu leen jàpp leen diw wala bàyyi leen diw wala waroo leen ko bàyyi mayuñ leen parce que ba mu méttee maam Abdou Aziz Sy lañ jàkkaar lool soxla woon nañ sëriñ sëpp pour ñu wax ñëpp noppi maam Abdou Aziz Sy kese nga xam ne mu nga barsàq yàlla na ko yàlla suñu borom jéggal moom lañ doon wéttalu ko ay waxam te boobu lëndëmoon na torop kon bu fi benn sëriñ génn di def benn intervention sàcc bu sàcc xaalisu Sénégal daan si dem si ñu lu bon daan si rey ay nit ñu di leen gis dëkk bi yëpp di ko gis ñu dem ba wéet nekk ñun kese wéet dese ak suñu leader kese wéet dese ak yàlla ndax boobu suñu xel ak suñuy xol génnati na si suñu ay sëriñ ñu bëri ñàkk nañ seen taalibe ndax xeexu Sénégal bi kon tey ñu ngi ñaan képp koo xamante ne da ngay wuyoo sëriñ si Sénégal maandu leen si diggante sis ak sàcc yi ak reykatu nit ñi ni ngeen maandoo woon ci Ousmane Sonko bañ koy yóbbu di ko toroxal di ko rey pour changement au Sénégal ñu monteel leen ab photo ak ab vidéo andil leen ko ne leen kii mooy Ousmane Sonko kii mooy Adji Sarr moo def lii ngeen gëm loolu te la ngeen waroon a def sa jamono boobu bu ñu la indilee xibaar da ngay gëstu xibaar bi bu wérut bu dee boo gëstu si côté bi demal gëstuwaat si beneen côté bi waaye ñu tëx lu jàpp ne waa ji nit ku bon la moo tax tey yàlla indi na dëgg teg ko suñu kanam te si dëgg lañ mas a nekk moo tax ñu ngi leen di ñaan ñëpp nañ maanu si suñu mbiru Sénégal la li ñëpp bokk ñëpp jot si li Sénégalais yëpp bokk na si Sénégalais yëpp bokk yem parce que ñu ngi xippi suñu bët di xool faluñu leen pour ñuy dem di raam si kër sëriñ si faluñu leen ñuy jël li ñëpp bokk daan ko jox si kër sëriñ si te duñ ko defit ndax ñoom xam nañ seen bopp te ko si def ñu jàkkaarloog yow pour mu leer nettali naa ko barki démb sama vidéo bale ma ne leen Ousmane bu mu nekkee Ziguinchor kenn fekk yu ko fa ba gars yi dagg bii avion di ko fa fekk ji mbir ma daa sedd guy mu ne caravane de la liberté waaye ba mu méttee kenn ñëmut a dagg bii avion fekk ko fa ne ko damay ñëw foo dee ma dee fa kon Ousmane warta am complexe kenn nag du sëriñ du allié du leader du kenn gaa xeex bi xeexu sénégalais yëpp la nag pour mu leer sama wax ji du ma si mas a dellu ginnaaw du ma si mas a reculer parce que dafa métti woon ñu assumé yàlla dimbale nañu bañ bokk si histoire Sénégal kenn mënuñu see génne ñun ñëpp ñu jàppoon si xeex bi kon ñoom waruñ am complexe kenn te gëmuma ne danañ ko am incha allah waaye dañ leen di fàttali rek voilà salaamaaleykum wa rahmatullah